أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عين المعارف الأقوم صراط الله التام الأسقم الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا جدال والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا نزاع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal suturas yàlla ak tawfiqam di leen ñaanal jàmmam di leen ñaanal ak texe bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. sunu kàddu yi nag tey li waral ñu yëkkati ko mooy jubbanti comme ni ñu ko daan defe kenn ci wahabiyuuna yi, kenn ci ñoom koo xam ne dafa boyalati aw làmmiñam ci sayidna cheikh radiallahu anhu, boyal aw làmmiñam ci tariqa bii di al tariqatu tijaniya, al tariqatu al ahmadiyatu al muhammadiyatu al ibrahimiyatu al xanifiya. mu boyal ci aw làmmiñam wax ci ay safaan yu bari yoo xam ne yenn ya sax dañu ko bëggoon a jëllale ndax xam ne ndax doyadik aji wax ji. kooku nag mi ngi tudd Modou Lamine Diop. Modou Lamine Diop noonu la tudd. waaye laata ñuy ñëw ci jubbanti ko dañuy xamle ni maanaam moom feragul ijji sax ba léegi, ndax jawharatul kamal bi muy diingat sax moom mënu koo jàng faf li muy wax ak la ca jawhara moom bokkul. waaw maanaam mënula jàng jawharatul kamal bi ci boppam. beneen bi mooy maraaji yi nga xam ne ñoo maanaam maraaji yi ci tariqatu tijaniya xamul sax nuñ tudd, mënul lire sax turu téere yi. waaw léegi nag waaye nee na moom mooy wax pas-pasu tijaan yi ana naka la dënge. léegi ñi nga xam ne dañoo bokk ci tariqa bi noonu te xamuñu lu xew, dañ leen a war a yee, dañ leen a war a nangam patati patata maam benn bañ fii la xari jaar. léegi loolu nag lañ bëgg a ñëw pour indi ci ay leeral insha allah. léegi nag waa ji Modou Lamine Diop maanaam ci njàlbeenu waxam sax mi ngi doon jéem a sérieux waaye ab wahabi mënul sérieux lu mu maanaam bu doxee tuuti rek nga gis ñàkk teggin gi commencé feeñ. ndax buy wax ci Seydina Cheikh sax ba bëgg a wax ni ajoon na danaan mu daal di aj Màkka comme niñ koy waxee. luy loolu lan mooy aj comme niñ koy waxee? maanaam iñaane na di wax ne Seydina Cheikh radiallahu anhu aj na Màkka. loolu bugg koo wax, buggul mu bokk ci dundu Cheikh aj Màkka, loolu moom bugg ko. li muy wax mooy mu daal di aj Màkka comme niñ koy waxee. luy loolu? te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxasadu yakulu alxasanaat kama takulu naaru alxatab. yonent bi wax ne kañaan dafay lekk jëf ju yiw, dafay lekk aw yiw comme ni safara di lekk mat. yow nga iñaane nit ba iñaane ko sax mu jaamu yàlla, te ne yow da ngay woote ci ñu jaamu yàlla wéetal ko, te yow yaa ngi iñaane nit ki def juróomeelu ponk ci lislaam, ki ko def yow iñaane nga ko jëf jooju, nanguwoo sax mu aj, nanguwoo ko. ba noppi na yow nit ñi da nga leen di laaye biir, da nga leen di woote, da nga leen di woo jëme leen ci wéetal yàlla. yow li ngay woote jëme ci bu la ci nit ñi fekk see ànd ak yow dem safara, parce que yaa ngi woote ci ñu iñaan, te loolu baaxul. waaye bu ñu seetee ci biir ay waxam nee na ñoom
ñoom wahabiyuuna yi nee na ñoom la tudd seen bopp la tudde ahlu sunnati wal jamaa mais nee na ñoom seen masdar mooy alkitaabu wa sunna nee na ñoom seen masdar mooy alquran ak sunna nee na bu dee ab tariqatu tijaniya nag ñoom seen masdar mooy jawahirul maani wa bulughul marami loolu nag téere boobu man xawma ko xëy na yéen xam ngeen ko waaye ñu jàll jawahirul maani wa bulughul marami xawma mooy ban téere waaw léegi ñu jàll nee na bi ci des mooy bokk na ci masadiru tijaniya rimaaxu xizbu xam nga rimaaxu xizbir rahim la ñuy wax mais moom li muy jàng mooy rimaaxu xizbur rahim xamul sax nu ñuy liiree nu ñuy maase sax xamu ko nee na boobu ci maraaja yi la bokk nee na ak misanur rahmati rabbaniya téere boobu nag man wax dëgg yàlla xaw ma ko misanur rahmati rabbaniya fi tarbiyati fi tariqati tijaniya man téere boobu xaw ma ko man bi ma xam mooy misabu bilbaa'i misabu rahmati rabbaniya waaye misanur rahmati rabbaniya nee na borom téere bi da ciy wax ne day peese comme moom mënta liir misabu bilbaa'i moom misaanu lay liir binnuuni léegi nag mu jàpp ne léegi borom téere bi léegi daf doon day jéem a natt yërmande yàlla bëgg a natt xanaa dafa bëgg a xam ñaata tonne la wala ñaata liibar la wala ñaata genn wàllu liibar la ci nuñ koy waxee ci almantiqul wahabi waaye boo xoolee ni muy jànge téere yi turu téere yi nga xam ne mënu koo wax mënta wax turu téere yi mais kooku naka la mën a duggee ci téere bi jàng ca am mbir njàng mu leer dal di koy firil nit ñi firi mu leer te léegi moom feggu téere bi rek feggu téere bi rek mu tiim fegg bi liir turu téere bi loolu problème la ci moom léegi danañ dugal nañ ko déglu ngeen déglu ni muy waxee turu téere yi nga xam ne mënta liir sax turu téere yi liir bu baax waaw liir turu téere yi rek mënu ko waaw léegi nañ ko déglu ki nga xamante ne mooy Ali Harazim ndonga Ahmed Tijani la Ali Harazim ndonga Ahmed Tijani la téere boobu ñu tuddee Jawahirul Maani wa Bulughul Marami téere boobu moo ko taalif moom Ali Harazim di fa tuxal la nga xamante ne moom la jëlee ci Ahmad Tijani mu nekk ci mbir yoo xamante ne day waar kon loolu bokkul na ci seen téere yu ëpp solo seen source yi ñoom ak Tijani am na beneen téere bu ñu tuddee al Maqsadul Ahmad ki ko taalif al Kattani téere tamit la boo xamante ne ñoom dañ ciy dellu mu nekk bokk seen delluwaay ak téere bu ñuy wax misaanu rahmati rabbaniya fi tarbiya bi tariqati tijaniya waaw nee na mooy balance bi nga xamante ne ci la ñuy xamee yërmande borom bi subhanahu wa taala ci wàllu tarbiya ci tariqati tijaniya téere boobu tamit daanaka téere boobu boo ko xoolee dëgg-dëgg sax am na résumé la ci téere bi nga xamante ne Ibnu Arabi moo ko def Ibnu Arabi kenn warantewul ni maanaam kufriyaat yi mu doon wax ak yi mu doon def yàlla ci yàlla musal dégg nga ni mu liire jawahirul maani wa bulughul marami nga xam ne téere boobu kenn xamul bu mu ñun xamuñu boobu waaye nee na boobu ci masadiru tariqati tijaniya la bokk nga xam ne léegi moom fental nañu ab téere jox ñu ko ne ñu ci seeni masadir la bokk léegi na ko mool jox ñu bokk ba xam téere boobu moom mooy ban téere ndax ñun gisuñu ko téere bi muy wax mosuñu koo gis mu ne boobu ci suñuy marajan la bokk wutal nañu beneen marjan bu bees wala boog beneen masdar bu bees te mooy al maqsadul ahmad téere bu tudd al maqsadul ahmad léegi nañu indil benn masala ci ab tariqatu tijaniya boo xam ne mi ngi jóge ci téere bu tudd al maqsadul ahmad léegi na ci indi benn rek su ko defee bu ci indee benn rek ñu xam ne wax na dëgg waaw bu ci indee benn rek ñu xam ne wax na dëgg waaye du ci indi benn xam nga yii bu ma koy wax pour wan nit ñi ne nit ki pour mu mën a nekk wahabi comme ni ko sama mbokk al oustaz Moustapha Sow waxee woon pour nit ki mën a nekk wahabi il faut mu mën a fen ba noppi il faut mu mën a fen yow naka ngay fekke aw nit yow nga fental leen seeni masaadir bopp ne leen yéen lii mooy seeni masaadir loolu naka la mën a nekk te sax ñun suñu ne woon wahabi yu ne yi alkitaabu wa sunna du seen masdar ñu ne fan mooy seen masdar ñu ne fatawa Muhammad ibn Abdul Wahab ñoom foofa la ñuy jëlee
ak fan ñu ne fatawa ibni taymiya fatawa muhammad ibni abdul wahab ak fatawa ibni taymiya ak fan ñu ne zadul maad ak fan ñu ne madariju salikin mën nañoo continuer di ko lim ak fan wajaa'u yarkudun mahlan ya du'ata dalala bu aljazairi waaw léegi naka la ñuy waxee ne gépp kuréel ci l'islam bi kuréel googu suñu bindee ay téere rek téere yooya léegi bokkul ci l'islam bi téere la yoo xam ne marji'u kuréel googu la kon ngay léegi fuqaha yi ñoom seen marji'u dootul alkitab wa sunna fuqaha maliki yi kon ñoom seen marji'u mooy xalil ñoom seen marji'u mooy risala ñoom seen marji'u mooy al akhdari noonu nga koy toppe ci foo mën a dem rek noonu nga koy toppe kon ndax bu fekkee xam naa ne jawahirul maani bi mu bëgg a wax xëy na mën naa am bokkul ak bi muy wax parce que moom bi mu bëgg a wax mooy jawahirul maani bi am nga xam ne ñun xam nañ ko waaye moom bi muy wax jawahirul maani wa bulughul marami boobu xamuñu ko bu fekkee suñ bos bii la ci jublu xanaa nekku jawahirul maani ab marja ci tariqa bi xanaa loolu tegtalewul ne alquran dootul seen marja sunna dootul seen marja waa ahadis yi nekk ci jawahirul maani ñu firi ko Seydina Cheikh firi ko ci nag ayat qur'aniye yi nekk ci jawahirul maani Seydina Cheikh firi ko ci nag melal gi ñu melal jukkay Cheikh Ahmad Tidiane ak dundam ak sellam ak tabeem ak yiwam ak i darajaam te loolu yëpp méngoog jikko ji nekk ci alquran loolu kon nuñ koy def loolu yëpp li nga ci mën a dégg mooy waa jii di Modou Lamine Diop ab nafiq bu mag la fenkat la saay-saay la li muy wax dara wéru ci dara tus wéru ci li muy wax waaw mizaanu rahmati rabbani fi tarbiya bi tijani comme ni ko leerale bokk na ci seen téere yi ëpp solo tey léegi dégg nga ni mu tudd téere bi gis nga turu téere bi nii mizaanu rahmati rabbaniya fi tarbiyati bi tariqati tijaniya moom gis nga nu mu koy jànge mizaanu nee na mizaanu rahmati rabbaniya mizaanu rahmati rabbaniya fi tarbiyati fi tariqati tijaniya moom loolu lay wax mizaanu rahmati rabbaniya fi tarbiyati fi tariqati tijaniya te fekk mizaanu rahmati rabbaniya fi tarbiyati bi tariqati tijaniya baawun gi mu def ko mu jànge ko bi mizabu baawun gi mu jànge ko nuun wax mizaanu waa léegi nit ku mel nii koo xam ne yow nii nga mel yow lii mooy sa mustawa yow foofu nga yem foofu nga toll nga xam ne bu doon ci wàllu dundu doomu aadama dañ naan mënagul a raam yow léegi nga ne yaay wax nit ñi ci xam-xam wax nit ñi ban pas-pas moo wér yaay wax nit ñi pas-pas bi ab tariqatu tijaniya am ana ban pas-pas la ñu am bu dul gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm alquranul karim waaye ndax loolu day waral kenn dootul taalifati benn téere wala boo taalifee benn téere rek wala nga am benn téere rek ñu ne la yow léegi alquran dootul sa marja yow sunna dootul sa marja kon bu boobaa jullit ñi amul ci kenn koo xam ne alquran mooy doonati sa marja ndax amul fenn fooy dem ci jullit ñi ci kuréel yi am ci l'islam bi lu dul ne am na ay téere yu ñu taalif bu fekkee nag loolu moo leen di génnee ci l'islam nga xam ne bokkatuñ ci alquran loolu génnee leen ci sunna si yonent bi kon sunna si yonent bi kon kenn nekkatu ci waaye nag alhamdulillah waa ji li muy wax amul benn xaj la buy mbaw rek te alqaafilatu moom tamdi wal kilaabu tanbax su ko defee ñun téere bi ñu xam te am ko mooy jawahirul maani wa bulughul amani ñun boobu la ñu xam ñun boobu la ñu am waaye moom bi muy wax boobu moom buñ ko bindul ci fan yii moom boobu xamaguñ ko waaw xëy na téere bu bees la boo xam ne moo ko wutal waa tariqa bi ne leen léegi def leen ko seen marja bu leen neexee ak bu leen naqaree léegi bokk na ci sos yi mu def pour wan la ne kii maanaam xamul sax heure bu jot waaw xamul sax fu muy taxaw nee na Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu
ci ñàkk tegginam gi nag ak bëgg lu naqari ñi bokk ci tarixa bi Omar Fouti lay wax maanaam du wax Cheikh Omar du wax leen lu Omar Fouti waaye loolu maanaam nuñ koy waxeeti maanaam doyadal gi bawoo ci wahaabi yoon yi jëm ci nitu yàlla yu mag yi loolu day gën a feeñal màggaayu nitu yàlla yi waaye day gën a feeñal doyadik hawlay safala wahaabi yoon yi day gën a feeñal seenu doyadi su ko defee loolu amul solo waaye li mu wax ne Cheikh Omar Foutiyou Tall radiallahu anhu nee na lu bari da koy tuxale ci Cheikh Sukayrij Cheikh Ahmed Sukayrij al Ayashi nee na lu bari Cheikh Omar Foutiyou Tall da koy tuxale ci moom te ñun li ñu jaaxal mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall moo jiitu Ahmed Sukayrij ci àdduna moo ko njëkk ñëw ci àdduna te Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw na fi ba jóge fi ba ñu am luy jege juróom-ñett fukki at wala boog ñëw na ba làqu ndax xamuñu kañ la wuy ju boroomam waaye bi mu làqoo ca Bandiagara nga xam ne gisatuñu ko tegaat nañ ci lu war a jege juróom-ñett fukki at wala lu ko ëpp lu mat juróom-ñett fukki at wala juróom-ñett fukki at yu teg dundaat nañ ko ci àdduna bi Ahmed Sukayrij door a juddu léegi Cheikh Omar Foutiyou Tall nee na moom lu bari daf doon dellu ci Ahmed Sukayrij di indi ay waxam di sukkandiku ci moom lu bari yow naka ngay sukkandikoo ci waxi koo xam ne moom juddoogul moom taalifagul benn téere yow ngay sukkandiku ci moom dëgg la Ahmed Sukayrij al Ayashi ak Cheikh Omar Foutiyou Tall ñoo bokk benn naanukaay ñoo ko bokk mais muskila bi mi ngi ci waa ji naka la mën a sose lool naka la mën a sose ne Cheikh Omar Foutiyou Tall da doon lu bari dafay sukkandiku ci waxi Sukayrij te Sukayrij moom Cheikh Omar Foutiyou Tall dund na ba génn àdduna Sukayrij judduwul ganeegul àdduna radiyallahu anhuma léegi xanaa war ngaa d'accord ak man nag léegi ci li Oustaz Moustapha Sow waxoon ni pour nit mën a nekk ab wahabi faw nit ki day mën a fen waaw déglu ko mu lay wax ni Cheikh Omar Foutiyou Tall li mu du bari da koy tuxale ci Ahmed Sukayrij léegi waa ji sosaat na sos woo xam ne kooku moom wu ko gën a wengeeral amul ndax moom maanaam créé na benn téere boo xam ne mi ngi jóge ci borom bi maanaam ma nga jóge ci yàlla nee na léegi téere boobu ñun yëguñu ko nee na am na benn téere bu tudd al anwarul rahmaniya li hidayati tariqati tijaniya te nee na téere boobu mi ngi jóge ci borom bi te borom bi man jàpp naa ne mooy yàlla loolu laa gëm yàlla mooy borom bi bu fekkee beneen borom bu dul yàlla daf fee am léegi nan ñu ko leeralal léegi balaa may dugal waxam jooju nga déglu ko mu ne la téere boobu bu bawoo ci borom bi tudd al anwaru rahmaniya li hidayati tariqati tijaniya léegi bu ñu ko dégloo foofu laata ñuy déglu loolu sax nañu seet li mu doon wax moom nee na woon ñoom seen marja mooy alkitaab wa sunna du loolu la waxoon moom ci alkitaabu rek wa sunna jeex na boole wuñ ci leneen waaw léegi kon naka lay delloo ci beneen téere bu ñuy wax al anwaru rahmaniya li hidayati tariqati tijaniya naka la ciy delloo ne kooku borom téere boobu moo doon tontu Cheikh Tidiane di ko leeralal ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee jox na Cheikh salatul fatih wala nangam ak i nangam kon dafa am lu mu nëbboon ci risala bi waxi dof loolu bindu boppam la loolu ak yu bari ci yum doon wax bindu boppam la mais man li ma bëggoon a def rek mooy feeñal fen yi nga xam ne moom fen na ko ci biir waxam yi pour xamal nit ñi itam ne nit kuy dund sunna war naa jomb di wax lu dul dëgg waaw di sos ab téere naan téere bii mi ngi jóge ci borom ba te dara leeru ko ci ana ban téere ana al anwaru rahmaniya li hidayati tariqat tijaniya fan la jógee ci yàlla léegi déglu ko muy wax loolu téere bu ñuy wax anwaru rahmaniya li hidayati tariqat tijaniya muy téere boo xamante ay leer la yoo xamante ni ñu bàyyi ko ci borom bi di leeral li nga xamante ni mooy tariqa tijaniya
bi tontu dafa ni li nga xamante ni moom la wax ni yonent bi alayhi salaam moom ko dencal kon dégg nga li mu wax al anwaaru rahmaniya téere la boo xam mi ngi jóge ci borom bi ay leer la yu jóge ci borom bi waaw léegi nag ñun fu mu jógee ci borom bi ñun loolu lañ yëgul waaw fan la jógee ci borom bi loolu lañ yëgul te loolu moom mii moo ko njëkk a wax moom mii moo ko njëkk a wax keneen waxu ko waaw léegi nag am na loo xam ne boyal saw làmmiñ di fen rek di dem di fen rek ngir rek am lu la naqari ci ay nit lu la mën di naqari ci ay nit bu mu la jaral yow ngay fen parce que fen baaxul parce que al kadubu la yasuudu kuy fen du nekk sang kuy fen du nekk sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mandargay naafiq ñett la ba ca njëkk mooy bu waxee rek fen waaw naafiq moo mënula wax te du fen moom bu waxee rek mbartalu na dugg ci xuru fen di fen rek te loolu baaxul ayatul munafiq nee na mandarga naafiq ñett la ba ca njëkk mooy bu waxee rek fen waaw bu waxee rek fen boo xoolee waa ji li ma indi yëpp ci ay waxam nga xam ne moom wax na ko lan moo ci dul ay fen Maodo Lamine Diop lii mu fi wax nii lan moo ci dul ay fen lépp ay sos la ak i nar te loolu itam baaxul waaw léegi nanu déglu ni muy jàngee jawharatul kamal ni muy jàngee jawharatul kamal pour walla ni yow koo xam ne yow xamoo dara yow mënu yow buñ la joxee téere bi mënoo liir fegg wi ne téere bi nii la tudd turu téere bi boo ko liiree juum boo ubbee téere bi li ci biir mënoo koo jàng naka la ngay tiimee naf jawharatul kamal te mënoo koo jàng loolu mooy musiba dal na leen moo tax mënuñu nga gis comme na Omar Sall doon jànge jawhara rek waaw doo ci gis kenn ku ci mën a jàng jawharatul kamal njàng mu baax te boo xañoon non lii dafa nekk kalam rakiik dugg na fii génn na fii yow waa ji de lim jàng moom rakiik la moom waa ji lim fi jàng fii nii kenn xamul lu mu mais jawharatul kamal bi nga xam ne moo am ñu xam ko fi madhi sayyidir rijal loolu wax la joo xam ne dañuy défier ñëpp ku mën a def salaatu ala nabi bu mel noonu defal kenn mënu ko waaw allahumma salli wa sallim ala ayni arrahmati arrabbaniyati والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه bu ñu ko jàngee sa nga wér dara jotul la fenn paanul ci yow bu ñu ko jàngee sa kawaru yaram yépp taxaw waaye koo xam ne da nga koy jàngee baaxul xamoo sax li ngay wax lan la nga nekk fii naan loolu ne kalam rakiik laag yu kenn xamul boroom xam-xam yi nee nañ ku ko wax kan ci boroom xam-xam yi kan da nga naan wahabi yu ne yi nee nañ nangam ak i nangam mais bul ne boroom xam-xam yi yan boroom xam-xam ñoo wax ne jawharatul kamal kalam rakiik la te li ci gën a yéeme amul kenn ci ñoom ku mën a ku mën a firi jawharatul kamal ci làkk wa muy wax ndax amuñu mustawa bu ko mën a firi ñëpp laa wax amul benn wahabi bu mën a firi jawharatul kamal amul ci kaw suuf benn wahabi bu ko mën a firi parce que wax ji daf leen a ëpp xobu xël la ëpp na gi mu ñu tef mënuñu koo firi su ko defee nga gis jawharatul kamal bi mu jàng man bi ma koy teg sax boobu maa ngi toog sama benn shaqiqa sama taawu yaay bu jigéen moom rek da koo jàpp sax parce que yow ñi ferul ijji sax xam nañ ne kii li muy wax amul bopp amul genn li muy jàng loolu du jawharatul kamal dafa sàcc ay baat rek ñëw jaxasee rënkale ba doyal rek daa ne loolu mooy jawharatul kamal léegi loolu moom kalaam rakiik la yow li nga jàngal fu mu nekkee jawharatul kamal xanaa kon beneen jawharatul kamal dafa am bu bees
ñu bind ko ci sa téere boobu nga waxoon ñu koy wax jawahirul maani xaw ma lan wa bulughul marami xanaa foofu la nekk mais bi nekk ci jawahirul maani wa bulughul amani boobu mooy bi ma jàng man yow bi nga jàng xëy na ci jawahir bu bees boobu la nekk nañ ko déglu alkamal jawharatul kamal mbir la boo xam dañ ko sos waaw mooy allahuma salli ala ayni rahmati rabbaniya wal yaqutati almutahaqiqa allahuma salli wa sallim ala ayni alhaq allati tatajalla biha arus alhaqaiq ayni almaarif al aqwam صراطك التام الأسقم لون ما تقدر رسالة يعني اللهم صل على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك بحق النور المطلسم ما بوخو لك ديك أراد ديكو دينا خمني فرادي في بوكم جبط بروح الليرة نقول الفرادي ده أمر كاك جبط وسي تميت يعني فيديو قراوي سي نبي وخمن سندانا كتوما لينتبه عليه الصلاة والسلام كن inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lii waa lii nag dëgg lii ku ko mas a gis yow moom daal dëgg ku mas a gis lii waaw kan moo mas a gis lii moom maanaam waxuma sax man yi mu jël waaye maas yi ifaadataka lan mooy ifaadataka minka siraataka taam tatajalla fiha urushu alxaqaiq luy loolu allahuma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha urushu alxaqaiq mu ne tatajalla fiha nga xam ne xamul sax heure bu jot léegi ku mel nii ne wax ji ne dafa am rakaaka waaw yow de li nga wax moom kenn xamul lu mu moom li nga fi wax moom kenn xamul lu mu waaye jawharatul kamal bi ñuy jàng ñun xam nañ ne wér na peng amul benn sikk bu ci nekk léegi moom tudd na lafz al asqam comme ñoom ab niñ koy waxee rek wahabi yu ne oustaz Cheikh Tidiane Gueye moo ko daan wax nee na ñoom ab koo ci gis muy wax ab cassette la rek cassette bu maanaam li ñu def ci ñoom li seen sëriñ ñi def ci ñoom benn enregistrement la rek ñu waaw asqam kalima rakika la jawharatul kamal dugg na fi génn fi salat su ko defee ñoom loolu rek la ñuy tariwaat dañuy ñëw tari ba jeex benn cassette la li kii di wax moom la këlee di wax waaye nag ku dàqa fen ci ñoom mooy ëpp daraja ñoom loolu ñoom wahabi yu ne ñoom noonu lañ mel waaw kon noonu lañ mel waaye lii mu jàng fii ku ne xam ne loolu du waxi dara waaw li mu fi jàng ay ifaadataka parce que li mu jàng du jawharatul kamal moom li mu jàng yëfi boppam la léegi ba man xëy na ñàkk xam moo tax muy wax lii wala boog mu bëgg koo jàng mu bon bu paree ne lii baaxul waaw jàng ka njàngin mu bon ba noppi ne baaxul te fekk moom ni mu jàngee moo wérul waaye jawharatul kamal moom dara sikku ci waaw su ko defee tudd na lafzul asqam kooku bindu boppam la am na yum tudd ci jawharatul kamal ci ko am njàpp moo koy jàng kooku waxu boppam ndax yooyu bind la war a doon defoon nañ ko mais danañ ko baamuwaat waaw loolu bind la war a doon am na yeneen yu mu tuddatim yoo xam ne danañ ko dugal ci biir bind yi waaye am na boo xam ne bëgguñu koo fàtte te mooy nee na Seydina Cheikh radiallahu anhu bi muy wax kan mooy Seydina Cheikh nee na dañ koo dàqe xaw ma fan ca Algérie xaw ma nee na dañ kaa dàq nee na dafa am yu mu doon def ñu dàq ko léegi ñu koy laaj lu mu doon def lan la doon def bañ dàq ko waaw lan la doon def bañ dàq ko te Seydina Cheikh radiallahu anhu bi mu amee 20 fukki at ak benn la laxas topp boroom xam-xam yi topp awliyaullahi subhanahu wa taala dem aji Màkka door a wàññeeku ñëwaat loolu la def waaye moom bi muy leeral loolu danaan mu aj Màkka comme niñ koy waxee aj Màkka comme niñ koy waxee mooy gan aj moom waaye neen mu aji ca néegu yàlla ba rek mu jeex ñu xam ne dafa aj waaye bu nekk fii bëgg a sikkal aj ga lan moo sikk ci aj ga dara sikku ci lu dul ne waa ji dafa iñaan rek waaw lu dul ne waa ji dafa iñaan rek waaye bokk na ci sos yi mu ne léegi dañ ko dàq fan lañ dàqe Seydina Cheikh loolu ñoom ñi ngi ko jële ci seen sëriñ boobu yi dafa taqdisul ashxaas Ahmad Lo foofu lañ ko jële waaye Seydina Cheikh radiallahu anhu bi mu nekkee Abu Samghun
te mbooloom mi di gën a dolleeku booba atrak yi xataloon nañ ko ba mu mujj laxas gàddaaye foofu dem Faas te loolu mu def mooy sunna loolu moo lay xamal ni Seydina Cheikh radiallahu anhu mosula teggi tànkam ci sunna loolu mooy ndigalu borom bi subhanahu wa taala ndax dafa wax ci alquran moom borom bi subhanahu wa taala ni wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kasiran wa saa wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu l mawt faqad waqaa ajruhu ala allah wa kaana allahu gafuran rahima ki ñu xatal fi barab te yow barab ba nekkee woo fa woon lu dul jaamu yàlla ñu xatal la ngir jaamu yàlla googu sunu borom nee na gàddaayal dem feneen waa Seydina Cheikh bu ñu ko xatalee foofa ca Abu Samghun moom waa ji xamul sax fan la Cheikh jóge dem Faas moom day taña ko rek bu ñu ko xatalee ca Abu Samghun mu gàddaayee Abu Samghun dem Faas comme ni maamam defoon sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko xatalee Makka dafa gàddaayee Makka dem Madina mais kan moo ñemee xas yonent bi di ko xase naan ko dafa am yu mu doon wax Makka ñu dàqe ko fa yu mu doon wax yu aay yu jar ñu koy dàq ña ko doon dàqee ay saay-saay rek te sax loolu maanaam bëgg a doye dal moo tax mu tudd dàq waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu def bu ñuy jàng siira duñ wax bañ ko dàqee mais dañuy wax ba mu gàddaayee képp ku ko roy ci loolu dañuy jàpp ne da ngaa gàddaay ndax kuñ dàq mooy ñu jóg bis rek ne la tey ngay kii nga daw kooku dàq la te bu fekkee itam rawale sa bakkan la ngir jaamu sa borom loolu dara nekku ci waaw léegi kon gàddaay moom xanaa dafa bokkatul ci lislaam képp kuñ xatal kay fa nga nekk ba mënoo faa jaamu sa borom kay am nga sañ-sañu gàddaay dem fa nga mën a jaamoo sa borom ndax bi mbooloo mi di dolleeku di gën a bari ba atrak yi jàpp ne kii dana am doole te ci seen kaw la jëm ci lañ nañ ko dogale fexe balaa am doole ñu jéem a wàññi dooleem commencé di ko xatal ba mu demee ba yëg ne ñi ngi koy xatal ci la gàddaay jóge Abu Samghun dem Faas loolu lan moo ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mook Abu Bakrin Seydina Abu Bakrin radiallahu anhu bi ñu àndee làqu ci xaaru nuñ koy waxeete ca xuntima ba ñu làqoo ca xuntima ndax loolu da ak doyadi la ci ñoom loolu du ak doyadi di lu dul ab wahabi bu dof boo xam ne xel mi dafa gàtt muy xas sëtu yonent bi di xas ndonol yonent bi ci roy gu mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ab wahabi rek moo koy def kon foofu loolu moom dara nekku ci waaw dara nekku ci am na nag fu muy wax ne nee na ci waa ji maanaam ci sosam yi ba tey ndax dama xam ne bu ma dugalee waxam yëpp rek kii bi day gudd ba mu ëpp te nit ñi defe naa ne ku déglu lim jot a indi rek ne al anwaaru rahmaniya boobu téere la bu jóge ci borom bi di la wax ay misaanu rahmati rabbaniyat di la wax yu kenn xamul yow da ngay daal di xam ne kii nag moom ay waxam sax jëru fee indi parce que amul solo waaw loolu moo tax dagguñu lépp dugal ko waaye am na fu muy waxee ci biir waxtaan wi ne Seydina Cheikh dafa wax ci jawahirul maani ne moom Seydina Cheikh maqaama mi ko yàlla jox romb na maqaama yonente yi astaghfirullah waaw loolu nag moom dafa moom bu doon dañoo jàkkaarloo dama koy wax léegi jàngal baat yi mu ko waxee baat yi mu waxee loolu baat yi mu waxee ne man sama maqaama mi ma yàlla jox romb na maqaama yonent yi léegi baat yooyu laa bëgg rek nga liir ko ci sa làmmiñ wi rek daan ne baat yooyu mooy lii la Cheikh Tidiane Gaye radiyallahu anhu waxoon ci Ahmad Lo ba mu defee taqdisul ashxaas fil fikri suufi
ba mu ne man daal nas bi ni mu ko jaxasee ci jawahirul maani ni mu ko labajee ne dama bëggoon rek mu toog ma toog ñeneen toog ñu ubbi jawahirul maani man ma ubbi téeréem ñu ne ko jàngal mo jox ko jawahir ne ko liiral nee na man may xool kanamam ba xam nu muy mel bu koy jàng waaye loolu lu jara seet la ndax dafa am loo xam nu ko nit mën a mane moo ma jaaxal waaw nee na sax bokk na ci pas-pasu waa tariqa bi ak tariqa tijaan yi ñoom dañuy wax wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin am na nee na da ngay jaamu sa borom ba am yaqin nee na noonu lañ koy firee moo ñu koy sosal de moom waa ji mooy sos Modou Lamine Diop mooy sos nee na ñun noonu lañ koy firee su ko defee ñun bu ñu amee yaqin rek léegi dootuñu jaamooti yàlla ndax dañoo am nañ yaqin ba pare maanaam daal ci tariqa bi am na fa am boo fa tolloo jaamu yàlla wàcc na la defe naa ne loolu jërul sax di def yennati tafasil yu baree bari yi defe naa ne sax du ko jar ndax doy na sëkk misaal ñu wax la ni Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu defe naa ne bu ñuy lim ñu gën a màgg ci tariqa bi moom danañ ko ca boole ñu gën a màgg ci tariqa bi buñ koy lim danañ ko ci boole waaye l'islam bi laa wax de léegi waxatuma sax tariqa bi kese l'islam bi yëpp tariqa bi nekk ci biir ak yeneen l'islam bi yëpp ku ci def jihaad ju toll ne Cheikh Omar Foutiyou Tall ba yàlla yónnee yonent bi ba léegi buñ doon tànn ñi nga xam ne def nañ jihaad ju toll ne ji Cheikh Omar Foutiyou Tall def duñ bari ñi gën a jihaad ci l'islam Cheikh Omar Foutiyou Tall ci liste boobu lay bokk kooku bàyyi na jaamu yàlla te ànd ak loolu yëpp téere sahihul Bukhari daf koo mokkaloon man koo bind te du ko xool fenn sanad yeeg asanid yeeg mutuun yi mokkal muxtasaru Cheikh Khalil ba ñuy wax ne kii téere yi ci lislaam bu lakkoon jàpp nañ ne mën na koo bindaat delloo si waat ahadis yi bindaat alquran ji kooku ñu ne bàyyi woon na jaamu yàlla te bu fekkee am na ñu ko njëkk a aji ca néegu yàlla ba bu fekkee am na ñu ko fi njëkk a def fii ci Sénégal gii bu fekkee am na ñu ko njëkk a def bariwul ñun néew la ñuy doon kooku bàyyi na jaamu yàlla xanaa kooku moom eggul woon ci xatta yatiyakal yaqin ana na ci joxe benn misaal ana kan la ñu mas a xam ci tariqa bi mu dem ba yegg foo xam ne léegi moom léegi dootul julli dootul woor dootul aj dootul defati dara ndax moom dafa am maqaama moo xam ne moo ko may dootul jaamu yàlla ndax moom am na yaqin léegi dootul jaamu yàlla léegi kon defe daa ne leer na naññi waaw mukallaf daal war naa wattandiku di sos ku déglu li muy wax rek da nga xam ne kii ab soskat la te ma ngay wax waa groupe ba kat naan bu kenn ca njal benn waxam waaw léegi lii ñuy wax bu kenn ne kon damay génn groupe bi nangam naafiq waaw kon su ko defee ñun foofu la ñuy taxawe yal nañu yàlla defal dégg ak topp yal nañu yàlla defal sutura yal nañu yàlla aar musal ñu fekk ñu ba duñu tàbbi ci ay fen yal nañ ci yàlla musal yal nañu yàlla musal ba benn mandarga ci mandargay naafiq yi nga xam ne yonent bi tudd na ko ci benn xadis wax ne ñett la ci beneen xadis mu wax ne ñeent la mandarga yooyee yàlla buñ ci am benn ñu ngi koy ñaan yàlla yal nañu yàlla musal ci mandarga yooyu waaw yal nañu yàlla dimbali ba ñu mën a dëggu waaw dëggu ndax waaye dana dëggu ba ñu bind ko fa yàlla ne diw aji dëggu la waaye dana sàlloo di fen ba ñu bind ca yàlla ne kooku kan moom kazzab la te waa ji jël na yoon wa ndéem jotuñoo bind turam ca kazzabuuna ba noppi waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk walxaatimi lima sabaq bila rayb nasiri alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila sirati allahi almustaqimi bila jidal وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته